bon tey jeunesse bi laay waxal sama moromu jeunes yi laay waxal tey nañu tegee parti au pouvoir ne tegee opposant ne waxtaan en tant que jeune ñun entre nous voilà. gis ngeen Europe ak Afrique dafa am benn différence bu gudd a gudd. La différence en est tubaab européen jigéen la gën a favoriser ko góor, européen xale la gën a favoriser ko mag, européen mala la gën a favoriser ko nit. Ici en Afrique c'est tout à fait le contraire. Fii góor lañu gën a favoriser ko jigéen, mag lañu gën a favoriser ko xale, nit lañu gën a favoriser ko mala. Côté boobu nag ma ànd fa ak tubaab yi tuuti ci naka mala li tax ñu gën koo favoriser que nit ñoom parce que dañ jàpp ne nit bi mun na defal boppam defal mala bi, alors que mala bi moom mënul defal boppam bay defal nit bi. nangu ngeen li tax ñu gën a favoriser xale que mag c'est parce que xale mënul defal boppam dara te mag mën na defal boppam defal xale. nangu ngeen li tax ñu gën a favoriser jigéen que góor ndax pouvoir yi yàlla jox góor mun na ci dimbali boppam téye jigéen te jigéen amaana yàlla joxu ko pouvoir bi mu jox góor ba mu mën a téye boppam téye góor. nangu ngeen tubaab bu amee doom da koy ubbil compte bancaire di ko ci defal xaalis di préparer 18 ans. tubaab bu amee doom da koy wutal toute sorte de jouet toute sorte de fawukaay boo xalaat ci kaw suuf bu xale di yittewoo rek te ku koy wutal tegal ko ci biir néegam di ko bàyyi xel di xool ban la ciy gën a adhéré, ban la ciy gën a yittewoo, ban la ciy gën a adapté mu teel ko cee encadré teel ko cee boosté wutal ko ci coach jaral ko mu koy fay par weer di ko ci encadré di ko ci jàppale di ko ci encouragé ba xale bi day màgg rek doon professionnel ci loolu fekk compte ba fees na ñu yëkkati ko ne la yaay borom. tubaab bu amee 18 ans te génnul kër gi dañ koy porter plainte police a koy génnee kër gi mbaa xam ngeen loolu. tubaab day fay chômeur nag dinaa leen expliquer mooy lan ndax ñu bëri xamuñu ko. voilà contrairement ici en Afrique fii boo juddoo tak say responsabilité commencé na ndax boo nekkee liir tëdd ku ñëw tiim la xam nga lu muy njëkk a wax yàlla na la jariñ chargé nañ la liir dañ koy chargé fii Afrique. tubaab xam nga lu muy rente tubaab dafay rente ngir defar ay avenir u doomam ñun africain dañuy rente ngir jàppale suñuy waajur defar suñu avenir ñun di préparer encore suñuy avenir doom te ñun ñooy ndóol yoruñu tus mënuñu dara amuñu dara. doomu aadama nag boo dee jeune xamal sa bopp xam sa bopp mi ngi commencé ci lan nga xool sa situation de famille sa situation familiale nga jàng ko xam bu baax yow sa situation lan la laaj nga xam ban position nga war a mën a jël nga taxawee noonu dès maintenant dès le bas âge. góor mooy dimbali boppam jigéen mooy dimbali boppam loolu dama ko wax pour ñi yaakaar ne seen tekki dafa nekk ci loxo état non ay président ministre faloo leen pour tekki non kenn du fal président pour tekki toog teg la say tànk croiser les bras di xaar moom mu gérer sa réussite déedéet bu ñu juum président dañ ko fal ngir mu yombal suñuy trajectoire yi suñu métier war a jaar. comme supposons nga doon benn menuisier war na mën a yombal tarif yi nga xam ne mooy dugal bant ci dëkk bi ba ñu la koy jaayee lu yomb yow loolu nga war a mën a xeex. mais su fekkee du loolu lan la tey ñu bëri ñu ngi sàkku emploi des jeunes ci gouvernement. est-ce que xam ngeen ne emploi des jeunes bu ñu ko doon samp tamit bu ñu trier la jeunesse bu ñu doon 1000 est-ce que xam ngeen ne 800 yëpp duñ jàll non. Sénégal dafa am loo xam ne fonkuñu ko muy lan jàng ci côté alquran ci côté nasaraan ñu bëri fonkuñu jàng soxlawuñu xam-xam benn. ñaar wàllu métier jeunesse bi da ko négligé de trop même président de la république gouvernement waruñoo nekk ñoo xam ne nii dañ leen di fal ci ay wax wala ñu leen di fal ci ay lan intellectualité déedéet dañ leen war a fal ci métier. même président de la république ñu am métier ñoo ko war a jiite dëkk bi dañoo war a teg ci kaw ñu am métier waruñoo teg ñoo xam ne nii duñu dara ay waxaleen fi indi wala ñoo xam ne dañoo dem ba ci biir am ay moyens doog a dugg ci politique. parce que ki moyen dugal ci politique sans xam-xam sans métier kooku noonu tey mooy ki nga xam ne transhumance daf koy yomb loolu bu ñu ko fàtte moo tax ñi am ay politiciens warkat jëmale fu kenn xamul. voilà ku def discours tey bu ñu ko tegee ci kaw nga yaakaar ne du moom la preuve en est gis ngeen waa Pastef ni ñu soppeekoo cuubu xaat ci saa si ci ay mois yu gàtt
du yoon. naka noonu it la jeunesse bi waree am métier qualifié toog tey su fekkee da nga yaakaar emploi des jeunes wala nga yaakaar ndimbalu état amoo métier amoo dara amoo benn diplôme boo mën a présenter pour état yëkkati xaalis teg ko sa loxo wala da ngeen foog ne financement des jeunes dañu lay woo ba nga ñëw ñu yëkkati xaalis teg ko sa loxo pour lan nga dem pari futeeku xbet loolu ngeen yaakaar ndimbal déedéet état bu la wooyee ba nga ñëw taxaw da lay laaj métier ci lan nga qualifié laaj la diplôme yi nga teg jox ko ay preuve yu leer nañ mu doog a yëkkati xaalis teg sa loxo ngir booster la nga dem. emploi des jeunes du ay jënd ay moto jox ko say booy ñiy dee ci àll bi emploi des jeunes du ngay yëkkati xaalis di ko jox sa jeunesse ñiy yàq déedéet du noonu. même kiy leb xaalis sax ki nga xam ne day leb xaalis sax laa la wax état suy leb xaalis état ginnaaw bi ñu jëlee après l'enregistrement de tes filiations ba pare dañ lay laaj say diplôme ci lan nga qualifié nga wax ci li nga qualifié nga wane diplôme yooyu ñu gis ko. yaa ngi dégg bu dul diplôme nañu am preuve ne yow qualifié nga ci lii qualifié laa wax waxuma nga jàng ko benn 1 an 2 ans non métier kenn du ko qualifié ci 2 ans mënul nekk da nga koy tarbiya bu mokkee laa la wax balaa ñu lay lebal duñ tëb rek lebal la de dañ lay laaj ñaata ngay am par weer ci sa liggéey bi nga wax ñaata ngay am par weer ci sa liggéey bi bu loolu amee ba pare duñ tëb rek jox la de dañu lay laaj lan nga mën a teg comme garantie loo xam ne boo ñu fay loolu la ñuy saisir jaay ko récupérer suñu xaalis. kon jeunesse bi fan la ñuy jaar ak emploi des jeunes fan la ñuy jaar ak financement état kañ loolu du yomb. sama conseil mooy dem leen ngeen jàngi école dem leen ngeen jàngi daara dem leen bu ngeen ci jógee ngeen jàngi métier. am leen métier même boo nekkoon intellectuel sax amal métier xam ngeen ne Macky Sall dafa amoon métier Macky Sall était ingénieur. moo tax mu doon defar ay tali yuy def ni di duggante yooyu ay technique am la wala xamoo leen loolu suñu gouvernement bii toog tey koo ci ne lan mooy sa métier lan la lay joxoñ xamuma ko ñun jeunes yi toppoon doon xeex lan mooy suñu métier tey lan mooy loo xam ne nii tey bu la état woowoon ne la kaay ma financé la tey loolu nga koy tegal ne ko financé ma ci lii lan la da nga koy laaj 300 000 wala 1 million wala 5 millions mu jox la ko nga dem jouer ko xbet looy def da ngay dem di jënd di jaayaat di yokk commerçant yi. commerce du métier commerce bokkul ak métier sénégalais yëpp dañu bëgg a doon ay commerçant li nekk ci commerçant ci réew mi doy na da ngay dugg Petersen laa la wax da ngay dugg Petersen di xuus nii pour nga génn ci benn 50 minutes mën nga ko fa def ci trajectoire bu gàtt ndax ay commerçant da ngay xool ay jeunes yoo xam ne waroon nañ mun toog di pratiquer ay affaires ñii waroon nañ mun toog di créer ñii waroon nañ mun toog di defar waroon nañ yokk doole ouvrage non commerçant la ñuy préféré doon ñii bëgg lu yomb moo leen ci dugal ñii ñàkk a jàng moo leen ci dugal ñii tayal a jàng métier moo leen ci dugal loolu du yoon. bu fekkente ne gouvernement dafa taxaw balaa ñu koy joxoñ baaraam nan ko da ngaa juum nañu xool suñu jeunesse ba pare ban façon jeunesse la am est-ce que am na jeunesse bu riche tamit foog ñu jàppale gouvernement. bu loolu amul lekk erreur day am bu loolu amul erreur day am te erreur dafa am ba pare xam nga ban erreur am gis ngeen bu njëkk élection mag rek ko daan voté xale talu ko woon xale daawul wax ci politique. xale daawul wax ci politique xale bu judduwaan at mu ngi lijjante nu muy jàngee am xam-xam dem jàngi métier bu échecgee ci école bi métier lay dem jàngi bu ci paree xool nu muy liggéeyee bu demee ba nekk mag doog a lijjante ay affaire de président affaire de politique. man bi may nekk booy bu ndaw ci kili paa yi laa daan gis ñiy toog di wax ci politique ak ñeneen ñi bu ñu intéressé woo tey ci politique nag nañu xam nan lañ ciy duggee bu ñu kenn nax mais ñun dañoo dóor ba pare xam nga comment. gouvernement bi nekk ci kaw tey dafa ñëw xool gis ne xale yi duñu voté te xale yi dul voté mooy xale yi seen yoon nekkul ci politique xale yi nga xam ne daanaka toppatoowuñ dara tous jéemuñu wut métier jéemuñu wut dara mu ñëw toog ak ñooñu noonu gouvernement bi de la ñëw toog ak xale yooyu noonu corrompre seen esprit yi ne leen kii ngeen teg fii ngeen ko fi jëlee yéen ñëpp ma defar seen affaire da ngeen war a intéressé wu ci politique ndax seen réew nu mu dëgëree nii gouvernement bi la. dugal ci bopp xale yi loo xam ne xale yi yëpp engagé wu ci politique sans rien savoir sans benn mentalité ñëw dugg ci politique ak lan xol peut di bandi du métier du diplôme du tos du benn xam-xam du benn diplomatie ñu ne cëpp ci politique jàppee ko xeex moo tax ñiy saaga rek mi ngi nii di saaga nit ñi rek léegi ñooñu la jël nag uti loo leen ay carte d'identité uti leen pièce ngeen téye uti leen carte électeur ngeen téye gëm na da ngeen a war a voté ci réew mi ngeen bokk xale yooyu ñoo fal gouvernement bi tey
ñoom ñoo fal gouvernement bi tey moo tax xoolal ana Macky ñëpp nee nañ nii. te gis nga waxu mag kenn du ko dindi gis nga mag yañ daan bañ yëpp démb xale yi ñëw effacé lépp dindi tey ñu ngi gis conséquences yi ndànk par ndànk. te benn affaire dama ko remarqué gis ngeen gouvernement bi képp ku ma xam man nga doon borom esprit ba man naw sa esprit macha allah gouvernement bi mosoo ànd ak ñun man dama kaa seetlu nit yi ma xam yëpp ñu doon ay borom xel yëpp ba man naw seen esprit man bu ñuy wax dama leen di déglu tekk laay def di leen déglu nit yooyu yëpp dama seetlu ne kenn mosu ci ànd ak Ousmane Sonko je sais pas pourquoi mais après maa ngi là je viens de comprendre gis ngeen ndaw yi bu ñu focus ci ay politiciens yii nii bu dee seen projet bii nii ngeen yaakaar ne moo fi nekk wallahi azim projet amu fi xam nga lan laa bëgg ngeen focus ci seeni métier élèves yi gën a góorgóorlu ci jàng grand yi ngeen gën a góorgóorlu ci seen liggéey booy yi ku ci amul métier dawal nga wuti ko nga téye sa métier bis bu la financement des jeunes bettee ok nga am diplôme boo présenté sax quoi au moins yéen a ngi comprendre loolu laa bëgg nañ ci taxaw te yàlla tax te bàyyi caaxaan bi ñu nekkee bis bu ñu paree nag ba taxaw mentalement ba suñuy bopp fees del lépp jàmm ñu jàkkaarloo gouvernement mu ñuy xulli ay bët ñu doog a mën a am lu ñu wax tey buñ la ne yow looy kaas nga am loo kaas ah samay diplôme mu ngi nii samay métier ngi nii am naa nangam métier qualifié naa ci lii te dara mais boo yi naan ay am naa métier la majeure partie dañuy dem ci benn atelier def fa benn 1 an dóor fa dara patron bi dàq leen ñu ñëw toog naan am naa métier du noonu de ñun xam nañ nu mu demee ñu ngi ci suuf ma ñëw ak yéen ci lan mooy chômeur nekkul ko liggéeyul de chômeur xam nga mooy kan ki jàng métier am ay diplôme am wane ar toog te gisul dara kooku mooy chômeur mais chômeur nekkul ko liggéeyul booy dañuy jaawale dañuy jël chômeur foog ne mooy nit boo xam ne liggéeyul quoi ki toog tëdd fajar yeewu 18 heures di tuufal ay bët toog li jënd benn kaasu café naan ko toog jàpp sa njàmbur nee nañ loolu mooy chômeur déedéet ku xamul dara doo chômeur ku sa bopp feesul doo chômeur ku amul diplôme doo chômeur bala nga koy mat da ngay am diplôme ci dara moo tax tubaab yi di leen fay tubaab day fay chômeur parce que chômeur mooy koo xam ne nii dafa am ay diplôme am ci lu mu qualifié te amul place ngay leer koo koy chômeur kon bu ñu jaawale Sénégal amul ay chômeur ay vaurien la bëri fii dafa bëri ay vaurien daf fi bëri du ñëpp de daf fi bëri boo yooyu ñooy taxaw di yuuxu lu nekk ñu yekk ko gouvernement wala affaire yooyu loolu doxul gouvernement fu muy juumee mooy lan la ma waxoon defu ko ah moo waxoon lii de defu ko moo waxoon lii defu ko nañu rapproché gouvernement ci loolu wala fii problème la comme tey Roussar lu muy xeex lu am importance la ci dëkk loolu dañ kaa war a jàppale boosté ko mais buñ fi taxaw di xaar suñu tekki ci loxo gouvernement non buñ ko def utile leen métier vous la jeunesse fala yem nag